waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Cheikh Mbacke Fall ñu di ko wax sëñ Cheikh Assou Ndiaye ñu Cheikh Amadou Moustapha Fall ñu Fallu Fall jërëjëf sëñ mu damit gis naa waxtu bi moo tax moom moo ci yéen yoon di siyaare nii kon nag kàddu yaa ngi ko sëñ waxee woon rek mooy ni nga bëgg a def rek jaar njaaram siyaare sëñ Amdi Modou Benda ko rek sëñ Cheikh Ndiaye mi moo yéen ci yow ni kàddu yi moo yéen nag man la ko bëggoon yóbbu yàgg ba tey tam ma génnoon ñëw ko woon waaye ma ko wooyee nag mu ne maa ngi ñëw nag la ne ma naa fi ñëw woon indi kàddu yi sëñ Muntaxa yi mu digal yoon Baye Fall yëpp da ngay jëwriñ Serigne Fall ji kon digal laa doon indi àllarba ñaar def ko ñaar ci weeru décembre te bëggoon ñëw bis sant Serigne Fall boo xam ne ko njukkal Serigne Fall mu tur yàlla wér wu dëggu waxee ne dëgg mukk bu ko tàmbalee daal benn kàttan la yoo xam ne moom du ak noddu duñ ko taxaw dañuy si kër rek bu ñu dee nag ñu taxaw ba nodd yàlla ñu jugaat kon Fall jërëjëf Fall maa ñëw jàmm fekk na jàmm siyaar bi nee na talaata ji ñëw moom sëñ Amdi Modou Benda la bëgg a siyaare ci sëñ Muntaxa Mbàkke nag bu demee nag laajal ndigal waaye mu jëlee ko ndigal rek jërëjëf Fall jërëjëf benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn benn jublu pour Sëñ Tuubaa